Piersar. Piersar. Pasar. Comer nomás, güey, yo. Ya, güey. Day raya de sax suñ ko ngi day raya de ko bëgg bak mo bak ñew suñ ko ngi ñoo ci mom mi ni ndax ndé sa day raya de lu señ bi dé. So fuck up. Eh, fi ngeen ko da ngeen wax ni ba pare. Nitu bëkk neeg bi. Zo sé tank. Sax bobu nitu dé. Ma ko bar. Di xétu tank. Di tank tank kala. Yi. Tank mo ngol jël. Jël sama bas. Ma wuy. Da. Mene bat la jigi, mene bat. Deuxième meilleur 5 ans.